asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar leen baalu àq te leen baal àq ñun waa Touba ci kanam la commission des finances ñoo ñëw fas yéene leen a indil li nga xam ne mooy bilan wu weeru mois de juin 2019 bi ñu jaarale ko nag ci sous commission bi nga xam ne moom lañu dénk saytuk lépp lu gestion wu fonds ñu koy woowee sous commission gestion des fonds ci mois de juin bi nag Touba versé na 30 296 700 francs ci mois de juin bi ba tey Ndakaaru ci njiitul Baye Serigne Bousso ak Serigne El Hadj Ndaw versé na 3 710 900 francs Pikine ci njiitul Baye Ablaye Ndiaye versé na 100 000 francs Orange Money bi dièse 144 dièse 621 versé na 15 405 489 000 Tigo Cash bi moom it ci 76 268 28 28 bi versé na 187 501 francs Mbacké ci njiitul soxna Adja Dior ak soxna Mbène Mbacké versé nañ 748 000 francs Toub ci njiitul soxna Khady Dieng versé nañ 100 000 francs Njaareem ci njiitul soxna Daba Mbacké ak El Hadj Fallilou Lay ak soxna Ndey Ndiaye versé nañ 1 870 000 Saint-Louis muy Ndar ci njiitul Serigne Rijal Seck ak soxna Rama Fall versé nañ 236 000 francs Kaolack ci njiitul sëñ Moustapha Touré versé nañ 670 000 francs Mbour ci njiitul Mor Sourang Mbour versé na 514 200 francs Louga ci njiitul Serigne Moustapha Bassirou Mboub versé nañ 689 100 département Kébémer ci njiitul Serigne Gora Sylla ak sëñ Taïbou Kébé versé nañ 580 000 Ourossogui ci njiitul soxna May Mbacké versé nañ 50 000 francs Touba Belel ci njiitu soxna Soda Diop versé nañ 50 000 francs Thiès ci njiitul sëñ Mbay Sall versé na 500 000 francs versement jaayante yi nga xam ne mooy jaayantey lamp yi am nañ ci 410 000 francs versement yi nga xam ne dafa am ñi dem ci banque bi di verser te duñ joxe seen tur wala ñu koy dugal fenn nga xam nangu ñoo joxe seen tur ñu koy woowee versement anonyme am nañ ci 540 340 francs Paris Ndiaye gi nga xam ne mi ngi ci wetu Thiès ci njiitul soxna Fatou Ndiaye versé nañ 35 000 francs Daïra Babul Ayadi Agnam versé nañ 50 000 francs Koudiane ci njiitul sëñ Ibra Ñaan versé nañ 43 000 francs Joal ci njiitul Serigne Bassirou Thiaw versé nañ 100 000 francs Bukki Jaawe ci njiitul Serigne Talakan versé nañ 73 000 francs Koungheul ci njiitul Serigne Youssou Sourang versé nañ 250 000 francs Tivaouane ci njiitul Serigne Mamadou Diop versé nañ 270 000 francs li nga xam ne xaalis bu ñu delloo si la mu ngi toll ci 5 850 nga xam ne ci banques yi ñoo ñu ko retourné Vélingara si njiitu Serigne Mbacké Gueye versé na 170 000 francs kon zone nationale bi li nga xam ne moom lañ dajale ci mois de juin bi mi ngi toll ci 57 655 080 francs 57 655 080 francs li nga xam ne nag moom moo jëm ci université wu Touba bi nga xam ne sëriñ bi daf ñu fi jox ab liggéey ñu koy def nañ ci ñëw ci cat li am nañu ciy dugal li ci jot a dugg ci weeru juin bi 20 000 francs la toll buñ demee nag ci zone Europe ñi nga xam ne ñoo fa versé Turquie Serigne Abdoulaye Loum moo fa nekk versé na 458 000 Espagne Serigne Malick Dieng versé na 240 783 francs
France Serigne Mourou Ndaw versé na 1 994 Finlande Serigne Khadim Ba 347 500. Italie waa coordination ba versé nañ 5 508 541 francs. Allemagne sëñ Abdullah Salam Faye ak daayira Bayern versé nañ 784 525 francs. Totalu zone Europe bi mi ngi nekk 9 333 749 9 333 749 mooy li nga xam ne moo jógee Europe ci mois de juin bi. bu ñu demee ci Asie fi nga xam ne mooy Liban Papa Alioune Badara Dabo versé na fa 50 000 francs. ñu ñëw ci zone Amérique Argentine ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye versé na 262 000. bu ñu ñëwee États-Unis ci njiitul Serigne Soin bu Seck versé nañ 17 879 500 francs. suñu ñëwee ci totalu Amérique bi yëpp 18 141 500 18 141 500. zone Afrique buñ fi ñëwee Guinée Bissau ci sëñ Modou Atta Seck versé na 750 000. Togo ci sëñ Assane Mar versé na 115 000. Côte d'Ivoire ci Serigne Mor Fassa 1 100 000 francs. Algérie ci Serigne Saliou Ndour versé na 75 000 francs. Ghana ci Serigne Ousseynou Gueye versé na 29 000 francs. Mali Serigne Alioune Waaj versé na 923 500. Mauritanie Serigne Ibrahima Sarr versé na 988 000 francs. Totalu li nga xam ne mooy encaissement yi buñ ci jëlee Afrique ci 3 980 500 encaissé nañ ci li nga xam ne mooy mois de juin 89 180 829. buñ ñëwee ci li nga xam ne nag moom lañ dépensé dañuy gis ne ci liggéey yi ñuy liggéey ci chantier yi bu ñu demee ci Kër Gol ñi ngi fa dépensé ci mois de juin bi 5 352 550. ñu ñëw ci chantier bi nga xam ne mooy chantier Boobareel ña nga fa dépensé 6 93 600. buñ ñëwee ci bi nga xam ne mooy chantier wu Daaru Xadim ña nga fa dépensé 2 7 000 francs. ñu ñëw ci université bi ñu ngi fi dépensé 699 000. bu xamee ne ñëw nañ ci chantier Lansar nga xam ne Lansar sax du chantier mais ca poste de santé ba dañ faa jënd ay ordonnance maanaam li nga xam ne ordonnancier la di ñuy defaree ordonnance defar fa ay cachet def fa it li nga xam ne moom mooy ay garab ndax booba dañoo waroon a tàmbali ñu war leen a jëndal pharmacie ba ay garab loolu lépp buñ ko boolee mi ngi nekk 1 144 500. massification commission massification ci mois de juin bi ñu ngi dépensé 855 000 francs. oto yi nga xam ne ñooy oto yu Touba ci kanam yi ak moto bi fi nekk pour déplacement yeeg yooyu ñu ngi ci dépensé 402 400 francs. commission wu communication ñu ngi ci dépensé 265 000. paiement wu salaire yi nga xam ne mooy ñiy liggéey Touba ci kanam ñëpp ñu ngi ci dépensé 1 732 500. li nga xam ne mooy kees gi nga xam ne moom boo nekk ci Touba ci kanam muy keesu siège bi transport collecteurs yi nga xam ne ñoom ñooy jaay ticket yi ak yooyu yëpp ñu ngi ci dépensé 296 000 francs. kon totalu décaissement bi mi ngi toll ci 18 848 275 francs. 18 848 275 francs. bi ñu jëlee li nga xam ne mooy mois wu juin nga xam ne dañoo dajale 89 180 829 loolu lañ dajale ci mois de juin bi yëpp dépensé 18 848 275. li nga xam ne moo fi des mooy 70 332 554. 70 332 554 mooy li fi des ci mois de juin. bu fekk see li nga xam ne moo fi nekkoon ci mois de mai di 482
354 634 francs loolu mooy li fi newoon ci mois de mai bu ko 70 332 554 fekk see kon ci banque yi Touba ci kanam ci mois de juin au 30 juin ña nga fa am 552 687 188 ci kaw loolu ñu ngi ñëw nag di sant ñi nga xam ne ñoo gën a jàpp ci liggéey bi muy waa Touba ci kanam yépp moo xam góor la moo xam jigéen la di leen jaajëfal dañuy sant ñëpp waa kër Serigne Touba yi nga xam ne ñi ngi ci liggéey bi ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen sant cant go amulug go am ab tàmbali te amulug yam di xam le it ne ba tey liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha jox Touba ci kanam mu koy liggéey muy université Touba ci kanam bi tàmbali nañ ko ba fi ñu toll li nga xam ne mooy liggéey yi tàmbali na bu ngeen seetloo ci biir kàddu yi bi ñuy wax ñi ngi ne institut islamique bi di université bi 20 000 francs moo ci dugg ci weer wi liggéey boobu nag biñ ko xayma dana toll ci lu bon 800 millions de francs ci gën ak néew ci gën gee néew dana toll ci 800 millions de francs CFA kon ba tey Touba ci kanam mi ngi ciy tàllalaat loxo mbokki taalibe yi di ci tàllalaat loxo mbokk yi jullit yi di xam le ne incha allahu rabbi ni nga xamee ne noonu la ko sëñ bi bëggee Touba ci kanam dana ko ni taxawoo incha allah di waxaat ba tey ne bu ngeen seetloo ne weer wii Touba ci kanam musta am lu ni toll ci lim ci am ci weer wii kon loolu it ñoo ngi ciy sant waa adduna bépp bàyyiwuñu kenn asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jaageen jëf